Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di yéen ñi nga xam te ni yéen a ngi bàyyi xel site bi nga xam te ni moo di Partage TV. waaw démb nga xam te ni gis ngeen match bi moo xam te moo doxoon ci Égypte ak Cameroun ba nga xam te ni gis nga Égypte door nag nga xam te ni moo di Cameroun tey jii nag xam ngeen ne nag ni ngi war a daje ki nga xam te ni maanaam moo di Égypte final fas yéene dugg ci biir askan wi laaj leen seen xalaat ci match bi daal ba xam final bi nan leen ko nar a dundee aywa topp leen moo ñu dem. jàmbaar ji maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar. yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. tur bi. Mahamadan Seck. Mahamadan démb gis nga Égypte ni mu fubalee ba nga xam te ni maanaam ni mu dooree Cameroun tey na mu war a dajeeg suñu gaynde dimanche incha allahu rabbi ñu lay laaj nag maanaam lan la Aliou Cissé war a teg pour mën a jël li nga xam te ni moo di ko. maanaam daal fi ne ñu ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam ndax parce que ñun moom ay Sénégal lañ te gëm nañ liñ nekk te liñ gis ni dal na suñu xel loolu wax dëgg Aliou Cissé moom instant yi moom di ñaan yàlla suñu borom rek guddal fanam wéral ay cëram li mu commencé nii mu yeggalee ko noonu. est-ce que lim tegoon korog nga yaakaar ne bu ko tegaatee dina baax wala. waaw lim tegoon korog même bu ko tegaatee dinañ am ndam baax na. remplaçant yeeg yëpp. lépp moom la normal classement bi doxoon korog moom wax dëgg yàlla vraiment moom baax na moom. maa ngi nuyu yaay booy. maa ngi lay sant. yaa ngi si jàmm la fay bu baax. maa ngi si jàmm. noo gisee match Sénégal bi. match bi xanaa kontaan ci xale yi rek. sama xol sedd na ci ñoom yal na leen yàlla lafal cat may leen ñu eggale ba indil ñu coupe bi fii nag ci Sénégal ci barke Sëñ Fall loolu rek la ñuy ñaan. amiin waay. waaye sant yàlla bu wér. tur bi. Ibrahima Morone lañ koy wax de. Ibrahima tey jii nga gis match Cameroun bi ak Égypte dóor nañ ba am doon ci kaw Cameroun léegi boo leen doon dénk Aliou Cissé lan ngeen koy dénk pour final bi yooyu. maanaam Aliou li ñu koy dénk moom fi mu tegoon tànkam maam bu mu ko teggi ndax demi-finale yi quart de finale yi moom li mu teg moom jaar na yoon xam nga des fois moom am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko defal nii pour maam mu jéem a sens système bi waaye loolu moom bu mu ko sens. léegi gars yi koy dóor ay kii di ko wax loo xam te ne di ko sànni xeer pour mu jëlee si kii ñooñu lan nga leen di wax. loolu moom loolu moom bu mu ko def kaa ndax Sénégalais moom yàlla yàgg na ci loolu moom duñ dem ba pare te ku bëgg a def ñu bëgg laa fakastal dañ ko bàyyi mu liggéey. léegi joueur yi boo amoo leen dénk lan lay doon. di joueur moom li ma leen dénk moom li ñu def nii instant bi moom baax na lool ndax instant bi booy bu njëkk liñ manqué woon moom instant bi moom la ñu am ndax léegi instant bi bal bi mu leen gën seen bakkan yi. tur bi. Fallou Gueye lañ koy wax. démb gis nga Égypte ak gars yi lañ fi bal tey nag ñu war a am dimanche sunu gaynde yi loolu noonu noo ciy wax. wax gaynde yi ñuy gën a yokk rek te gën a góor xam ne moom ndam li moom day ñëw de waaw. léegi yow est-ce que lan footballoon ko roog bu ñu ko tegaatee dina baax wala. waaw liñ footballoon keroog moom bu ñu ko tegaatee moom waxuma laa baax waaye coupe bi sax day ñëw dina jéggi dayoo lool. loolu laa nga gis. waaw loolu de mooy am sax. remplaçant yi lépp jàmm. remplaçant yi joueurs yi lépp jàmm blessement zéro bu soobee yàlla ndam li moom day ñëw maa la wax loolu. Sénégal kay bëgg naa ko ndax fi laay juddoo fi laay yoroo. muy sama dëkk nag. ma di leen ñaanal nag yàlla Sénégal am jàmm. ci barke Sëñ Touba. yéen sama doom yi maa ngi leen di ñaanal mbégte rek ak jàmm ak xéewal. neex nañu moom waaw ndax mu gars yi moom dem moom wax dëgg kii moom joxe moom baax a baax. kan moo si joueur préféré. man maa ngi saa fa. maa ngi lay fay. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. tur bi. Modou Diatara. Modou Diatara boutique Mbacke. waaw bitig taalibe sëñ Modou Assou Mbacke. ñu ngi gis ngay jaay ay moyens ci match Sénégal bi. waaw dañu am confiance ci équipe bi te incha allah rabi dañuy indil coupe bi quoi. est-ce que moyen mi ngi dox. waaw may mu ngi dox waaw. yaa ngi ci gis sa bopp. waaw maa ngi si gis sama bopp. nee nañ version rouge dafa manqué. waaw instant yi dafa manqué moom. léegi mi ngi am da yéen a ngi koy jënd di ko indi wala da ngeen mënatu leen ko am fenn wala. non instant yi moom tàmbale naa manqué am na si yu bëri yoo xam ne nii tàmbale naa manqué. waaw daal yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax. waaw ñu ngi siy gis suñu bopp quoi par rapport ak avant quoi. ak Partage TV dara dootu leen umpu.